يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد موتي مجوب دنكاري وات ساتلي وات سوني وات ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam tol nan ni bàyyan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi nam tol nan ni bàyyan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi nam nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj ndax ku xamul kañ ya du waaj àdduna war ya jege nam nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj ndax ku xamul kañ la du waaj àdduna war ya jege nam bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mébét moo xam mu jag mbaate jagul fu dig bi ak see sotti nam bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mébét moo xam mu jag mbaate jagul waay fu dig bi ak see sotti nam bismillah barkeb Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou Serigne Saliou Khadim Rasoul jërëjëf mbokk internet yi bàyyi xel F3S TV F3S.com tey ñoo ngi fii ci jumaay Touba di leen di yemook le 22 août ñuy ñaanal suñu mbokk ya nga xam ne ñoo fi bàyyi ko woon korok ngoon bi fondation Soppe Serigne Saliou di amal seen ziar fee ci Xelkom daaray Diass bu di Maam Thierno ak Baye Dame Lo tey ñu leen di ñaanal juróom-ñetti bis yi nga xam ne am nañu ko ci biir suuf fondation bi daje fi ak njaboot gi di leen ñaanal inshallah rabbi dinañ dugg ci biir taataan ak mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñooy mbokki Baye Dame ak Maam Thierno ak waa fondation bi lan yan seedeel lañu mën a def ci ñaari jëm yooyu wante fàttalikuwaat ñaari jëm yooyu ndax ñaan kat du doy mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan gën leen a dolli ak ñaan ndax kat nit bu fi bàyyeekoo ñaan képp moom la yaakaar loolu moo tax F3S TV comme niñ ko ànd woon ñoom ak liggéey bi fondation bi di door ba tey jii suñu borom jël leen fi noonu la ñuy continuer ak ñoom ànd ak ñoom liggéey bi di leen ñaanal fee nga xam ne fa la ñu nekk ndax foofu rek ay ñaan képp la ñu fa yaakaar Saliou Dieng mën na ci kaddu gi ci caméra bi sëñ Modou bu ko defee rek dinañ jël ay kaddu ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk deful fa dara pertenam kollu bu duy ribaane muut kay dootu mooy yàlla bëtiit ngir xol bu dee dootu xalaat yàlla boromam gumbanam xol bu amul tomb ci leer seytaani ne ca biir di fuur fu mu ko yebal mu dal di buur rajiimi bàjjo jekkunam wutin wu ñaaw amin wu ñaaw te di ca jëf nag jëf ju ñaaw ba deene jaas ñu xëyre a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa yakaadu alladina kafaru la yutriquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin dañuy waxati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente mu sell bi sant suñuy ñaari waajur nga xam ne tey ñooñu xemmem ba ñu dugg ci liggéey suñ Tuubaa bi di gërëm ki nga xam ne mooy suñu sëriñ muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di sant mboolem mi nga xam ne ñooy mbooloom fondation Soppe sëriñ Saliou gi yëpp rek amaana moom wax ji moom dina xaw a jafe lool ci jotaay bii ñu ne waaye nag dañ koy jéem rek comme laaj bi bis bi moom keroog fi mu ñu fekk ak it nit ñu ko xibaaree doyoon na waar loolu ci ñun waaye mënuñu mu woon a jëfee neneen nu dul nañ ko defee woon keroog rek te it ñi nga xam ne tey ñoo wuyu suñu borom di suñ Baye Dame Lo ak suñ Maam Thierno di leen ñaanal suñu borom xaaree lañ ci àjjana yi gën a kawe yi métti na lool nag wax dëgg fa neex yàlla ànd ak ay nit ay liggéey ay at ndax Baye Dame mën naa ni biñ sosee liggéey ba léegi ñun ak ñoom ñoo ànd ñun ak ñoom ñoo ko àndandoo di ko defandoo ba ci suñu rencontre bi ñu njëkk a def 2018 ma nga fa woon te lii nga xam ne mooy kaamil bi ñuy jébbal sëriñ bi maanaam ci am xelam ci la jóge waaw moom moo si li ma mën a wax nii moom moo ko initié ndax ci moom moo ñëw ne ma jëwrinde bu ma sañoon ñuy bindal sëriñ Cheikh kaamilub loxo kon ku def loolu rek am na fu mu tëgg liggéey bi te it wax dëgg fa neex yàlla jàmbaar la Maam Thierno tamit naka noonu
amul benn rencontre boo xam ne mos na koo tardé kon la ma waxoon keroog rek laay bamtuwaat Baye Dame Xelkom la dooree Xelkom la wàccee te it Serigne Cheikh barki démb rek bi ñu fa demee yóbbu wayjuru Baye Dame ak magam bañ ko waxee dafa tudd yàlla daan ni na seen xel dal ci moom bu baax kon ñun wax dëgg fa neex yàlla xëy na la doonoon aw naqar lépp mujj naa nekk ab bànneex ginnaaw bi ñu ko Serigne bi wàññilee. xam nga naqar des fois su ñëwee ak melo bi muy ñëwee ndax Xelkom mbégte lañu yóbbu woon bi ñuy ñëw mu rax naqar waaye day naqar boo xam doomu aadama teguñu ko suñ borom moo ñu ko teg te yaakaar naa ni boo xoolee suñ borom di maanaam naqaru dee ku dul suñ borom mënu ko teggi ndax ku si nekk suñu am na ku la gën a jege koo xam ne jóge na fi waaye boo xoolee da ngay dem ba ay jëmmi jamono heure boo ko fàttalikoo rek naqar wa nga amoon ca bis ba doo ko amaat te loolu mbiru suñ borom la kon xëy na bis ba nam demee daanaka man mi daanaka yaakaar naa ne boobaak léegi ñu ngi may doog a gis te ñu bëri tamit noonu la leen dale da ngay am naqar woo xam ni doo ko mën a saafara ndax kala ko teg moo tax muy suñ borom kon mbokk taalibe yi tamit noonu rek moo leen daloon te yaakaar naa ni ko suñ borom waxee ci alxuraan rek saa su ne moom naqar wi su ñëwee moom moo koy wàññi di ko wàññi ba mu tolloog sa jëmm te yaakaar naa ni ñun tamit ci jamono jooju si lañ toll di soññaan mbokk taalibe di xam ni li ma wax démb rek liggéey bi moom at mu jot dañ koy yeesalaat rek. waaw xanaa sant ko suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax di dollee njukkal Serigne Saliou mii nga xam ne moo war lépp di sant waa fondation Serigne Saliou bi di ñaanal Serigne Cheikh am Serigne Saliou moom mu yàgg fi loolu te wér yàlla dogal na ni nga ko waxee te doog bi ñu ko yëg dañoo fekk ñu génn waaye booba sax wàccagul liggéey ci lañ ñu wooye ñu ñëw yàlla dogal na bi ñu yàgg si ci hôpital bi lay noppalu mu xawoon na luy tiis ci ñun lool waaye mujj far woyof tooy ci ñun ndax ab jaam moom day nangu dogal te comme moom kenn la woon ci fondation Serigne Saliou te loolu mu toqante ko ci daayira ñu wax Taysiir Lansir doon fa ndaw wala ñu doon ndaw mboolem commission yoo xam ne ma nga woon ci daayira ba amoon na ci relation ñoom ba daanaka yëpp sa bokkoon na ci ndax demoon na ba bokkoon ci ñi nga xam ne ñooy jiite woon kuréel 3 mas na ay jamono daana nekk kiy daaj ñu di ko aw demoon na ba bokk ci organisation ndax organisation mu xam ne képp ku dul Baay Faal wala nga am ak woyof doo ko mën ba ca topp mooy lim njëkk a dund ci daayira Taysiir Lansir mooy collation bisu xasida bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha woote woon nag rek fon image yi da ngay gis ne pas-pas boo xam ne amoon na ko kon bis boobu moom xam naa duñu ko fàtte nii waaye lu tax duñu ko fàtte mooy seen jëmm yi mooy fondation Serigne Saliou bi nga xam ne taxaw yoo xam ne ne liggéey Serigne Touba rek moo mën a maye lool ndax xam nañ ci ay mbokkam ñoo xam ne jiituñu nañ te kenn amu ci ñoom lii moom kon nag liggéey Serigne Touba bi mu nekkoon moo ko may li nga xam ne moom la am sëñ bi waaw jërëjëf loolu moom mooy ni nga ko waxee rek mooy farlu ci li ngeen nekk muy liggéey Serigne Touba ndax mooy li mën a may dara ndax suñu borom subhanahu wa taala ci boppam ñi bokk pas-pas ñoom la jàppee mbokk ndax lii ay mbokkam li ñuy baax li ñuy bëgg lu baax woote wuñ ko tey comme ni ngeen ko wootee buñ ko woote woon ni mën ñu ko woote ci barab bu mel nii ndax fii mooy gën ci àdduna waccal wu yaa rabbi ahabba maska ni fi ardina lakka wali daari sani Sëñ Touba daa ñaan borom ne ko sama dëkk bii di Touba suufam ci na nga ko def mu doon suuf si la gënal ci àdduna bi tey Touba bi ñu koy sanc day mel ni diggante wurmbal bi ñu nekk moo nekkoon Touba ci njëlbeen kon bu ngeen fi wootee liggéey bu toll nii di fi ñaanal ñaari jàmbaari Sëñ Touba yi ko wuy ji muy sëñ Daama ak sëñ Maam Cerno loolu doy na soññee képp mooy ci suba rek am na xale bu ndaw bu ma ko wax boo xam ne ma demuk sëñ Daam bi ak sëñ Maam Cerno ak soññeele bu baax a baax ci ndaw ñi waaw ndax seen ginnaaw nii ñu leen taxawoo te daanaka ñi leen taxaw bu doon ci wàllu deret ñu so rek ñoom lañ nga xam ne pas-pas ak liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy li wér mooy li wóor kon ku ci nekk nga ci góorgóorlu am ci fulla ak fayda te jàpp ko te bañu topp adduna ji nga xam ne kenn ku ne day xam ne day jeex te ñaan day lu am solo ndax fay na du'a yan foo mayitan fil xubur wa yan fa wala xayya wa yujibul jur Sëñ Tuubaa moo wax ne ñaan day jariñ ki nga xam ne dafa nekk ci biir bàmmeel waaye ña ko def da leen di jariñ te day waral yiw yu bari Sëñ Tuubaa daana wax ne képp ku bëgg a gudd fan del boole ñaar yi del ñaanal ña dem li nga am nga di ko bokk ñi fi nekk kon lii ngeen woote amul lu ko gën ci kaw suuf ñoom ña dem it amul leen gënal lii ndax li sëriñ bi wax ne ki faatu li mu gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna
ngir mën a jëf lu koy jëriñ kon li nga wax léegi doy na soññee ñi fi des nañ am jàngat bu baax a baax a baax kenn ku ne laaj sa bopp ne Sëñ Daam Lo lii mu am ndax bu moo fi bàyyeekoo dinaa ko mën a am ak Sëñ Maam Cerno Ñaŋ lii mu am ndax bu moo fi bàyyeekoo ndax man dinaa ko mën a am ndax jëfal naa Sëñ Tuubaa lu jaral muritam yi ñuy bàyyi lépp fan yi yëpp kenn ku ne ci ñoom daanaka sa yitte mooy nan ngay mën a def ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa wala nan ngay mën a def ba boo fi bàyyeekoo lii Maam Cerno am ak Sëñ Daam nga am ko loolu nag kenn ku ne waroo ko def aw naqar wala aw tiis boo xam ne da nga koy jàppe ne ñoom dem nañ rek nañ jàpp ne ñoom ñi ngi suñ biir ba léegi kenn lañ woon dañ doon liggéeyal Sëñ Tuubaa matal nañ dañuy wuy ji Sëñ Tuubaa loolu force la kon kenn ku nit ñun nga am pas-pas ak positif ba boo fi jógee lii ñu am nga mën a am sax lu ko raw ndax yàlla mi leen ko jox mi ngi fi te jógu fi kon ñi ngi ñaan fondation bi yàlla na ko Sëñ Saaliw téel boppam te ñi fi ñëpp mu sàmm leen ndax dafa mel ni mbooloo mu naqaree tee la muy diggante ay gone ak ay jigéen ñooñu nag yàlla képp moo leen mën a sàmm ci barke Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mi nga xam ne bëgg Sëriñ Saaliw moo tax ñu bàyyi seen lépp am ay daayira am ay sëriñ waaye bu ñu yëgee liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu ñëw jokkaat ngir jëmmi Sëñ Saaliw moom yàlla na leen dugal ci tataay boppam ba sàmm leen aar leen ba fañ bëgg yu liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu yóbbu ko barke Seexul Xadiim suñu xool seet na bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ñooy mbokki Maam Cerno ci nii nga xam ne ñun lii bett nañu ñun lim doon jóge fépp di dem lépp xamuñu woon ne mbooloo mu toll nii wala mbooloo mu baaxee nii daana fa dem ginnaaw bi mu wàccee lañ xam lii kon nag def na ab soññe ci ñun bu baax a baax fas nañ yéene ngir jëmmi Sëñ Tuubaa it kóllëre gi amoon ak yéen ñu fas yéene ko wéyale yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa téel barke Seexul Xadiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen balaq di leen balwaq di gisal ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal bu baax a baax mboolem njabootug Serigne Touba gi yëpp di am mbégte bu baax ci jataay bii ñuy amal tey jii di ci fàttaliku ñaari jëmm yoo xam ne dañ fee dëddu mu di Baye Dame Lo ak mbokk taalibe bi nga xamante ni bokkoon na ak moom ci li nga xamante ni mooy xew-xew bi amoon ci la 14 ci bisub siyaar bi mu di xew-xew boo xam ne bu tiis la comme ni ñu ko waxee rek biñ ko yëgee doon na lu tiis ñun ndax mbetteel la ñëwee waaye nag dañuy dellu ci alxuraan waxoon rek faatu moom saa buy ñëw ci mbetteel lay ñëwee donte tiis na ci ñun donte bett nañu waaye dañoo jël lépp delloo ko suñu borom subhanahu wa taala te xam ne bakkan bu mos dund da nga mos dee ñu jàpp ne jëmm la joo xamante ni suñ borom moo ñu ko joxoon dañu ko abaloon sax yëfam la bi waxtu jël ko jotee da koo jël te duñu tàggu kon loolu dañ ciy ànd ak sant yàlla bu wér sant yàlla goo xamante ni duñ ci ànd ak xol bu naqari waaye dañ ciy ànd ak mbégte bi xeexoo bi amee tamit tiis yu mu def ci ñun moom la def ci mbokk taalibe bi yëpp def ko ci mbokk yi nga xam ñoom la àndaloon bokkoon na ñoom tool bi di liggéey waaye dañoo jàpp ne jëmm jooju di sëñ Baye Dame dafa nekkoon ci toolu sëriñ bi di liggéey wàcc jot mu wàcc delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala ñun noonu lañ jàppe mbir mi noonu lañ nangoo tamit dogal bi ci mbooleem njaboot gi yëpp ndax man maay magam maag moom ñoo bokk wenn waajur wu góor ak wenn waajur wu jigéen yàlla dogal na tamit suñu waajur wu góor dafa làqu digganteem ak waajur wu góor ci ñaar fukki weer la toll ci moom lañ rawantee ma nekk ci kanamu njaboot gi mu doon jëmm joo xamante ni sama rakk la woon waaye dañoo jaxasoo woon jaxasoo goo xamante ni boo ñu masaan a fekk sax da nga jàpp ne ay doomu bàjjet lañ ngir jaxasoo gu amoon suñu diggante mu doon ko amoon pëseef nag borom yitte ju kawe la woon te damay faral di wax ne yoon wii ñu nekk mu di yoonu murit sëriñ bi mu koy tabax ci yitte ju kawe la ko tabax Baye Dame nag dafa xamoon ne yitte ju kawe yooyu moo nekkoon ci moom ba tax na aw doxinam jëfam boo ko xoolee lépp dafa lalu ci pëseef moo tax tey jii lii ñu koy seedeel wala lii ko mbokk taalibe bi di seedeel wala melokaan yu mu mel wala li mu am yitteem ju kawe ak pëseefam rek dafa mel ne ci la ko amee ginnaaw bi mu jaayantee demal boppam laaj ne dafa bëgg a dem ci Serigne Saliou ñu yóbbu ko ca mu nekk fa ba Serigne bi jógee fi mu dem ci loxoy Serigne Cheikh jàng fa alxuraan ba wattu ko ba bind ñaari kaamil dellu siwaat waaye bi mu dellu siwaatee ci kër gi tamit dafa boole liggéey ak xidma diggante bind alxuraan jàng alxuraan ak liggéey lu mu dundale ak njabootam ci loolu la nekkoon ba xëy wu ci boromam. waaw fondation moom
kaddu yu ma mën a yëkkati ci ñoom lu ma xalaat ngir wax ko ci ñoom dama koy xeeb ngir seen taxawaay ngir seen jëfin ngir seenu melokaan ngir nañ ko taxawoo xëy na jëmm la woon nekkoon na ci fondation bi doon liggéey xamoon naa ko ci bu baax a baax ndax boor yi la ñu nekk mu di boori Ziguinchor xam naa zone ba fa nekk dama fay dem moom mi bi mu ñëwee foofu maa ko fa indi mu nekk Bignona di liggéey waaye pëstéefam bu kawee tax na saa su dimanche masaran jot day jógee Bignona paas Bignona Ziguinchor 30 kilomètres la day jógee Bignona paas ñëw Ziguinchor ngir fekke si journée bi fondation bi def foofu muy jouru daayira bi bu ci jógee delluwaat loolu yitteem ci kawee la dafa daan ne bu mujj sax ma ko ci yërëm waaye damaa dem ba xam ne nit ki li mu bëgg doo ko xañ te xam naa ne yitteem ci kawe mooy bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa dafa mel nag jëfam jooju ak bëgg googu mu bëggoon fondation bi nga xam ne képp ku mu xam ngeen jaxasoo maanaam dana lu mu mën a wax ci lu baax wala nu mu mën a waxee ak yow rek ba xëcc la ba dugal la ci fondation bi rek dina ko def maanaam lu dul dóor la rek dina ko def waaye lim ci jublu da nga jàpp ne kii day propagande la fondation bi utal leen mbooloo waaye déedéet man damaa jàpp ne yool bi ci nekk la yéen a taalibe yëpp la yéen a murid yëpp moo tax waaye fondation bi seen taxawaay dama ko rafetlu bu baax ndax bi bàyyi daam wàccee ñoo fa njëkk ñoo fa mujj lépp lu ci war am na ci loo xam ne man su mu jëm maa ko nangu ci ñoom teggil leen ko waaye lépp la ñu jëloon engagement ne ñoo koy def loolu nag seen passeport ak seen pësteef du ma def di leen ñaanal suñu borom sàmm leen yokk leen ba lépp lu ñu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ndax jëmm ji nga xamante nii moom la ñuy tudd fondation muy Serigne Saliou dafa doon wax naa ko tey mbooloo mi rek bi ñëwee ci kër ga ne leen man damaa jàpp ne Serigne bi mu fi jógee sax la gën a jekku ginnaawam donte jekkoon na ginnaawam bi mu fi nekk ndax mbooloo mi ni ko suñu Cheikh Touré waxee léegi rek mbooloo la mu ay ndaw composé ak ay jigéen loo xamante ni saytaan da cee gaaw a dugg waaye lépp lu dañ koy dénk Serigne bi dañ koy dénk Serigne bi bu baax a baax mu téye leen sàmm leen aar leen ba fi ñu bëgg a àggale liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu àggale ko fa ndax kat bëgg nañ bu baax a baax ci seen taxawaay ndax barki démb damaa dem Xelkom ci Serigne Cheikh jéego yo fa uti woon mooy damaa demoon doon ko santi ndax xam naa ne tiis na ci moom waaye dama ko doon sant ngir wan ko ne ko Mbàkke kat mbir mi tiis na waaye woyof na tey ci njaboot gi ñun nangu nañ ko bu baax a baax xam ne Baye Dame dafa liggéey si woon waxtu añam jot mu wàcc ndax maama ju baax ja Sëñ Alla men Gaye dana wax naan nit ki bu nekkee ci àdduna di liggéey wàcc bu jotee daa war a wàcc dem ndax ku wàcc doo añ kon damaa jàpp ne Baye Dame ab añam moo noppi mu wàcc dem añi ko kon li muy tiis si ñun amul man de li may jooy ci moom mooy wéetaay xanaa wéetaay wu ma wéetal ci kaf ga ci reega waaye amul lenn lu may tiisoo ci demam gi ndax xam naa ne ab añam moo nopp mu dem añ ko ndax xam naa ci lim nekkoon ba wujj suñu borom loolu dama ci ànd ak tawfeex te njaboot gépp ndax suñu waajur wu jigéen keroog ba ñemee Sëñ Cheikh da ko wax ne ko li ma ko jot a jooy sax maa ngi koy tub kon kooku mel na ne mbirum woyof na ci moom alhamdulilah. daal mbokki taalibe yëpp di siyaare Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi loolu te gën a wér di siyaar mbokki fondation Sopp Serigne Saliou bi yëpp waaye tey santaat Serigne bi ci ni ñu àndee ndax ku gis tey ni mu demee nii nga xam ne mbokki taalibe yi maanaam Serigne bi rek nekk ci ñoom waaw bis bi nag ndax bisum ñaan la waaye day bis boo xam ne bisum mbégte la ndax da nga maa laaj ci jëmm yoo xam ne daanaka ñoom ñaar ñëpp benn lañ ci man waaye kenn ki dafa xaw a am lu marqué ci sama dund muy Baye Dame bu may bëgg a wax ci moom daanaka mën naa doy waar lool ndax bi ma yegsee rek benn mbokk taalibe ne ma bu ma gisee Baye Dame ginnaaw yàlla sa place laa ko gisee muy mel ne diiran bi sëriñ bi def mu nekk fi yëpp day xëy si sama place bu dul xëy si it waxtu bu ma wàccee daf may njëkk sax sama kër su ma dugg see yam ci moom mun na ma tegal say bagage ñu dem reere ànd dem waxtu wu sëriñ bi dogal ne day toog ba guddi mu may woo di may ñaax ci yu bari lool muy mel ne kooku missionnaire la bu fi sëriñ bi andi woon te it mission am dafa mal rek mu dem ñu nit kenn du fi des dañuy dem waaye dem ga ñu demit nag kenn ku nekk xool ci ñaari jëmm yi ci dem gi ñu demee ñu jël suñ dund gépp jeexal ko ci liggéeyal sëriñ bi ndax buñ nekkoon ci laneen gàcce mën nañoo daal loolu ñu leen di tudd fenn waaye ngàcce ngaalaama seen jëmm yooyee waaye ngàcce ngaalaama Baye Dame ci jàngat bi mu def ci mbokki taalibe yi ndax ku nekk rek ci ñun am na lu Baye Dame jàngale ci sa jëmm ji loo xam ne nii boo wéetee ak boo wéttali ko di nga xam ne lii day nekk ci lu baax rek am solo man day giñ naa ci Seydina Serigne Saliou ne Baye Dame am na lu bari lu ma soññ ci liggéey bi ndax gis naa ay jëmm yoo xam ne demoon nañ ba ne dañuy ba fondation bi tey Baye Dame leen fi téye barki Cheikhul Khadim waxtu wañ toogee ci guddi gi ñoom ñu wax ko Baye Dame tontu leen ne leen bi ngeen bàyyee ma bàyyi mu mel ne wax joojee tey lay doog a feeñ barki Cheikhul Khadim kon yaakaar naa siyaaru ren bii naqar am na ci de waaye naqar wu jur bànneex la ndax
ku gis Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy suñu yaakaar wax ja mu ca wax yaakaar naa xel war naa dal ñun ñi fi des nag kenn ku nekk ci ñun na nga góorgóorluwaat takkaat laxasaay bi xool sa diggante ak Serigne bi Serigne Saliou fii dara amu fi solo lu dul doon benn barki Cheikhul Khadim gis nga safaan wi ma la yéene ci sama jëmm ji rek la jëm si waat yiw wi ma la yéene dañ ñu koy séddale kon yaakaar naa yéene la mbaax ak yiw mooy lépp solo kenn ku nekk ci ñun nag takkaat sa laxasaay góorgóorluwaat te dëgg ma laat liggéeyub sëriñ bi fondation bii woote wuñ ko pour mu mbaay mbooloo mi liggéey bu nangoo ko andi waaye ñun woote wuñ mbooloo mu bari li ñu woote mooy liggéeyal sëriñ bi fukki nit ñu dëggu te dëggal moo ñu gënal fopp mbooloo mu bari lool te duxut nañu xam ne addi ji ñu jox sëñ bi di ko naw suñ jëmm yi defaru la sëñ bi gën a yittewoo lool kon nañu defaraat suñu jëmm yi defaraat suñu jikko yi te defaraat ànd bi bu baax man day maa ngi dogu Serigne Touba Serigne Saliou ne su ma fi naree nekk ndax safaan yàlla na ma fi Serigne bi teel a jëlee muy man di sama morom buñ fi nekkee nag ndax na ma ndigal Serigne bi ndax am ngërëm yàlla na ñu fi Serigne bi bàyyi ba keroog ñu am ngërëmam ku ci am ngërëmam yàlla boo fi gont ba fi fanaan barki Cheikhul Khadim jërëjëfat Serigne Saliou. aw Serigne Saliou li ma lay wax rek dina jafe lool wala mu metti lool nga gis sa doom jékki-jékki dugg ci mbir moo xam ne xamoo ko waaye boo demee ba xam mbir ma lu mu doon di nga xam ne kii yeex naa tàbbi ci lii ndax buñ nekkoon ci safaan seen i mbokk luñ dogu ne dañuy àggale seen yéene ci liggéey bi te maam Thierno waa këram a dogu ne dañuy àggale yéeneem ci liggéey bi Baye Dame ay magam ak rakkam seen kër ñëpp ngi ci biir daara ji tey kon ñoom bu ñu nekkoon ci safaan wala seen xel dalul ci ñoom kon lu ñu doxee lay noonu kon yaakaar naa li ñu nekk nii ñun kenn ku nekk xam ne ne mooy dëgg te mooy Serigne Touba Serigne Touba nag wut ko tàmbalee ko ci kër Serigne Saliou mooy dëgg am Serigne Touba ndax Serigne Saliou kenn umpalewul ne moom ndaw ñi te moom gim ñi moom lim defar ci ginnaawam daa ëpp fuuf lim defar ci kanamam kon ñun ñoo war a wane pësteef wane mat ba saa su ne mbokk taalibe bu fi ñëw xam ne Serigne Touba nekk ci ñun. ma leen di soññi mooy soññe bi xam naa dama koy jiital sama jëmm ji ndax maa koy gën a yelloo ci ñoom mu ñu defaraat toogaay bi rek defaraat ànd bi comme ni ko Serigne Cheikh waxee jëwriñ amu fi Serigne Cheikh rek kay jëwriñ waaye ku nekk ci ñun na nga jox cër ki la mag ki la rek ki nga xam ne da laa féete ndawit na nga ko yërëm te jox ko cër te xam ne kenn ku nekk ci ñun mën ngaa yore daara ji ëllëg mën ngaa yor leneen lu dul daara ji ëllëg te it waykat bi nee na aw doxin balaa taaru faaw mu naturel ci yow kon nañu fexe ba doxin wi ñuy doxee na naturel ci ñun bu ñu wane benn saa ci kaw di wane ak dëggu ci biir wala ñu wane ak dëggu ci kaw wane saa bu bon ci suuf loolu nañ koy moytu nañ ne kenn ku nekk ni nga mel nga yéene ko sa morom ndax yaakaar naa kenn du nekk ci mën di ko yéene sa morom ku nekk ak mbaax nga gis sa bopp ba yéene ko sa bopp kon mbaax ga ma gis sama jëmm ji naa ko yéene Serigne Saliou mi ndax bu ëllëgee Serigne bi man ñoo boole aw yiw maa ngi soññaan mbokki taalibe bi yëpp ci daara ji ci liggéey bi mbooloo mi yokku na waaye nañu xam ne ay caaxaan andi wuñu fi Serigne bi képp ñu fi andi nañu jiital jëf ji te xam ne jëf bu fi génnee dara du fi des li tax ñuy naaw fondation sopp Serigne Saliou naan jëf la ju àndut ak wax mooy sunu ñaar téeméer ñett téeméer yi ñuy joxe kon nañ ko farataal ba kenn duñu ci soññ waxtu wu nekk dañuy dox jëm ci Xelcom ji waajal ko te xam ne moo nekk ci sunu kanam jërëjëfati Serigne Saliou. jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon bàyyi xel F3S TV F3S.com comme ni leen ko waxee woon tey ñi nekkoon fii nga xam ne mooy Jumaay Touba si buntu barabu Serigne Saliou Mbacké di fàttali ko suñu jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo fi bàyyee ko woon keroog bi fondation bi di amee ziar fee sa Xelcom si kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou di Baye Dame Lo ak Mame Thierno Niang dégg ngeen kàddu seede yi nga xam ne moom moo jëp si mbokki taalibe yi rawatina ñenn si mag si Baye Dame Lo ak Mame Thierno ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Touré nekk mag si Mame Thierno ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Fallo mi nga xam ne moom moo nekk mag si Baye Dame Lo wante dégg ngeen jëwriñ Modou Kara ak jëwriñ Ibulaay kaddu seede yi nga xam ne indi nañ ko lépp nekk benn si ñaari ndaw yoo xam ne ay ndaw yu bëggoon Serigne Saliou lañ woon ay Murid Sadikh lañu woon ndaw yoo xam ne dañoo nekkoon ci keppaaru fondation Soppe Serigne Saliou di si liggéeyal Serigne Saliou Mbacké seen dund gi yëpp ñu def ko si liggéeyal Serigne Saliou 2018 ba tey jii di 2022 ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba koroog bi ñuy dem di siyaare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou suñu borom jël seen bakkan si yoon bi wante jël googu ñu ko jël wéetaay rek moom lañu
ñuy jooy wante jooy ñu niñ ko jëlee ndax kat xam nañu Serigne Saliou lañ doon liggéeyal ci keppaaru Serigne Saliou lañ ko jëlee moom te mooy Xelkom dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou waxoon na ko di maanaam xandeer bu deewee si bu dammee si war wàcc na je pense que ni ñun gëm nañ ni tamit ñoom foofu ñu nekk dinañ fa dund mbégte dinañ fa dund bànneex lépp rek ngir liggéeyal gi nga xam ne doon nañ ko liggéeyal Serigne Saliou fi nga xam ne moom mooy si kaw suuf wante fondation Soppe Serigne Saliou desut benn yoon ginnaaw ci taxawu leen jàppale ak njabootam wante ñaanal leen noonu diñ ko defe woon si ñetti bis yi noonu lañ ko defewaat si juróom-ñetti fan yi nga xam ne am nañ ko si biir suuf wante noonu lañ koy continuer ndax ñaar ñan ñoo xam ne mu daan metti dañ leen daan gis mu daan neex dañ leen daan gis kon tey bu ñu fi jógee duñ leen bàyyi mukk noonu la ñuy continuer di leen ñaanal moo xam si jotaay yu ñuy amal wala sax ñu nekk suñu kër di julli ak waxtu wu mën a doon dinañ ñaanal ñaari jëmm yooyu nga xam ni kenn lan woon si ñun kenn lan woon si biir fondation Soppe Serigne Saliou di Baye Dame Lo ak Mame Thierno Niang di ñaan suñu borom mboolem kàddu yoo xam ne yëkkati na fi mboolem ñaan yoo xam ne ñaan nañ ko fi di alxuraan di xasaayit suñu borom def ko yërmaane seen biir bàmmeel leeral seen bàmmeel te tàbbal leen àjjana yi gën a kawe te wana la leen rek jàmbaar jën doon liggéeyal te mooy borom barab bii di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké sant ak gërëm la ñuy def mboolem koo xam ne jàppoon na ci liggéey ba ma mu yemm Serigne Modou moo nekkoon ci caméra bi di sant Serigne Saliou Sène ak Serigne Moustapha ak mboolem koo xam ne jàpp na ci liggéey bi jox leen di dëja beneen jamono incha allah wante di ñaanaat lii yàlla na fi gëj yàlla na fi gëj yàlla na fi gëj di del di ñaanal suñu mbokk yi di Baye Dame ak Mame Thierno suñu borom jéggal leen tàbbal leen àjjana yi gën a kawe ci barkeb Serigne Saliou Mbacké F3S jëf la bu àndul ak wax يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد